ku jigéen ku xees bëgg prince dañ leen ne ñooñu dañ leen Marème moom dañ koo déféré pour vol de moto sàccuñu nag moto ku ne waaye ab moto policier la ñu sàcc. nan la demee dañ ne mbir mi moo ngi xew ci guddim samedi 3 jëm ca dimanche 4 mai 2025. boobu ba tey mu nekkoon ci veille combat bi nga xam ne prince moo waroon bëre ak ki nga xam ne moo di Modou Anta bu Thiès ginnaaw gi nga xam ne Marème dafa bëgg prince te pression bi nekk ci kawam mooy loolu Marème ci la ànd ak i xaritam demoon ca benn boîte ak ñaari xaritam yoo xam ne Grand Dakar la ñu jóge ci moto la ñu nekkoon moto marque boo xam ne Berveli la ci boppam. après nag ñoom ñett ñooñu yëpp dañoo bokk war moto Berveli boobu jubali ji kër Marème Naar bi nga xam ne moo ngi nekk cité comico Guédiawaye vers 2 heures du matin la ñu gaar yéeg ginnaaw googee nag ñaar ñi àndaloon ak Marème Naar te di ñu jóge Grand Dakar ci boppam dañoo wàccaat ba Marème ci kaw ay 2 heures du matin ci la ñu jël benn moto ñaari moto benn moto lañ yoroon bi ñu yeb Marème bi ñu ñëwee ñu bàyyi Marème ci kaw après ñoom ñaar benn moment ay 2 heures dañoo wàcc bi ñu wàccee moto bi ñu fi andi woon di Berveli bi ci boppam kenn ki jël ko beneen moto bi nga xam ne dañ ko fekk ci parking bi foofu ñu damm baaru moto bi yóbbu ko ki nga xam ne mooy vigile bi nekkoon foofu di garder foofu ci boppam maanaam li ma lay wax ni ay 4 heures du matin la xew. vigile bi ci boppam yéeg wax Marème Naar ñaar ñi ngi fi àndaloon jël nañ seen moto waaye jël nañ beneen moto wu beneen waay Marème def definu innocent mel ni ku yëgulu mbir mi ay yaramam waaye nakate moto bi ñu jël ki ko moom Koli la tudd kooku agent circulation poste police Wakhinam Nimzatt la maanaam ñaari xaritu Marème Naar yi nga xam ne ñoo seet si woon Marème moto ba ñu jël moto wu benn policier la benn agent de circulation poste police Wakhinam Nimzatt moto boobu la mu ko doon utiliser mooy bi def ay patrouille mag la ca jëm bi loolu amee nag enquête après dina tegu policier yi tàmbalee tijji policier bi ci boppam njëkk a def plainte dara mujj ca bi mu toogaatee ba benn moment moomee ci la dem directement ca parquet plainte fa ba mu demee foofu ci la ñu arrêté ki nga xam ne moo di Marème Naar Marème ñoo ngi ko arrêté vendredi 23 mai placé ko garde à vue ca police bi nga xam ne moo di police Grand Dakar après nag dañoo jël Marème def perquisition ci domicile ñaar ñoo ñu ñëwoon kër Marème ca Grand Dakar lañ dëkk dañoo jël Marème ànd ak ay takk der ñu wàccaat ci koñu ñi nga xam ne ñoom la Marème àndaloon ba ñu sàcc moto policier boobu ci boppam bi ñu ñëwee nag kenn ki ngi nga xam ne moo di xaritu Marème yi ñu tuddee ko Zilo moom ab mécanicien de moto la kooku dafa daw gisuñu ko keneen ki fi ñu toll nii dañ koo placé sous mandat de dépôt fi ñu toll nii keneen ki fi ñu toll nii dañ ko arrêté mais Marème moom dañ koo teg li nga xam ne moo di mandat de dépôt naam nag Marème weddi na ne mbir mi dara nekku ca yoonam nekku ca waaye fi ñu toll nii li wóor ba wóor mooy defeere nañ ko samedi ci devant parquet tribunal de Pikine Guédiawaye lañ koy toppee moo di association de malfaiteurs et complicité de vol en réunion jàppal ne tey dafa amoon retour de parquet tey dañ koy présenter ak li nga xam ne moo di juge d'instruction bi ci boppam. ku jigéen ku xees bëgg prince dañ leen ne ñooñu Marème moom dañ koo déféré pour vol de moto. sàccuñu nag moto ku ne
waaye ab moto policier la ñu sàcc. ay yàlla. nan la demee dañ ne mbir mi moo ngi xew ci guddim samedi 3 jëm ca dimanche 4 mai 2025. boobu ba tey. mu nekkoon ci veille combat bi nga xam ne Prince moo waroon bëre ak ki nga xam ne moo di Modou Anta bu Thiès. ginnaaw gi nga xam ne Marème dafa bëgg Prince te pression bi nekk ci kawam mooy loolu Marème ci la ànd ak i xaritam demoon ca benn boîte ak ñaari xaritam yoo xam ne Grand Dakar la ñu jóge ci moto la ñu nekkoon moto marque boo xam ne Berveli la ci boppam. après nag ñoom ñett ñooñu yëpp dañoo bokk war moto Berveli boobu jubali ji kër Marème Naar bi nga xam ne moo ngi nekk cité comico Guédiawaye vers 2 heures du matin la ñu gaar yéeg. ginnaaw googee nag ñaar ñi àndaloon ak Marème Naar te di ñu jóge Grand Dakar ci boppam dañoo wàccaat ba Marème ci kaw. ay 2 heures du matin ci la ñu jël benn moto ñaari moto benn moto lañ yoroon bi ñu yeb Marème. bi ñu ñëwee ñu bàyyi Marème ci kaw après ñoom ñaar benn moment ay 2 heures dañoo wàcc bi ñu wàccee moto bi ñu fi andi woon di Berveli bi ci boppam. kenn ki jël ko beneen moto bi nga xam ne dañ ko fekk ci parking bi foofu ñu damm baaru moto bi yóbbu ko. ki nga xam ne mooy vigile bi nekkoon foofu di garder foofu ci boppam. maanaam li ma lay wax ni ay 4 heures du matin la xew. vigile bi ci boppam yéeg wax Marème Naar ñaar ñi ngi fi àndaloon jël nañ seen moto waaye jël nañ beneen moto wu beneen waay. Marème def definu innocent mel ni ku yëgulu mbir mi ay yaramam waaye nakate moto bi ñu jël ki ko moom Koli la tudd kooku agent circulation poste police Wakhinam Nimzatt la maanaam ñaari xaritu Marème Naar yi nga xam ne ñoo seet si woon Marème moto ba ñu jël moto wu benn policier la benn agent de circulation poste police Wakhinam Nimzatt moto boobu la mu ko doon utiliser mooy bi def ay patrouille la ca jëm. bi loolu amee nag enquête après dina tegu policiers yi tàmbalee tijji policier bi ci boppam njëkk a def plainte dara mujj ca bi mu toogaatee ba benn moment moomee ci la dem directement ca parquet plainte fa ba mu demee foofu ci la ñu arrêté ki nga xam ne moo di Marème Naar Marème ñoo ngi ko arrêté vendredi 23 mai placé ko garde à vue ca police bi nga xam ne moo di police Grand Dakar après nag dañoo jël Marème def perquisition ci domicile ñaar ñoo ñu ñëwoon kër Marème ca Grand Dakar lañ dëkk. dañoo jël Marème ànd ak ay takk der ñu wàccaat ci koñu ñi nga xam ne ñoom la Marème àndaloon ba ñu sàcc moto policier boobu ci boppam. bi ñu ñëwee nag kenn ki ngi nga xam ne moo di xaritu Marème yi ñu tuddee ko Zilo moom ab mécanicien de moto la. kooku dafa daw gisuñu ko keneen ki fi ñu toll nii dañ koo placé sous mandat de dépôt fi ñu toll nii keneen ki fi ñu toll nii dañ ko arrêté mais Marème moom dañ koo teg li nga xam ne moo di mandat de dépôt naam nag Marème weddi na ne mbir mi dara nekku ca yoonam nekku ca waaye fi ñu toll nii li wóor ba wóor mooy defeere nañ ko samedi ci devant parquet tribunal de Pikine Guédiawaye lañ koy toppee moo di association de malfaiteurs et complicité de vol en réunion jàppal ne tey dafa amoon retour de parquet tey dañ koy présenter ak li nga xam ne moo di juge d'instruction bi ci boppam.